waaw bismillah ma indiwaat kon aw waxtaan woo xam ne dama koy dolli rek ci waxtaan wi jiitu woon dénk ko mboolem kuy góor te sunu borom xéewale la waxuma nattoo la de boo taxawee rek du doon natt waaye xéewal lay doon ci yow mooy sunu borom xéewale la nga am mag ju jigéen wala ay mag yu jigéen wala rakk jigéen wala ay rakk yu jigéen taxawaay boo xam ni war nga koo am ci ñoom yow càmmiñ lii ndax ñu dañoo nekk ci société boo xam ni day jaxase diggante góor ak jigéen ba doon ay wujj nga xam ne boo xoolee plateau yi nga xam ni ci lañu waroon a gindikoo dañ cay réeroo dañuy woo aw jigéen ñu toog naan góor ñi nangam ak nangam ak nangam kenn ku ne gis na li góor rafetle xam na ay junniy góor yoo xam ne rafetal nañu waaye duñ ko wax su ko dee bu ñu waxee ba noppi ñu jëlaat kàddu gi jox góor ñi tamit mel na dañuy wuññi sikki jigéen ñi nangam ak nangam ak nangam plateau yi rek am te ñoom ñooñu du ñuy wujj ñoom ay alliés lañ war a doon maanaam góor ak jigéen dañuy ànd seen ànd rek a mën a am résultat ci ak njaboot saa bu nee njaboot rek famille xamal ne waxuñu ay góor yi kese waxuñu ay jigéen yi kese waaye ñoom la kon ginnaaw àddina ñoo jaxasee noonu nan xam ne islaam digalee wunu noonu moom islaam dafa digal góor mu sàmm rakkam ji jigéen wala magam ji jigéen wala mbokkam mu jigéen rek en général te gis nañ ni fii léegi ñu bari ci nit ñi àddina ni muy toggee coona famille yi sa diggante ak sa soxna sa diggante ak sa yaay sa diggante kii sa rakk moom jamono bi muy dugg àddina wala sa mag ju jigéen nga xam ne daal jigéen foofu ba tollee day mel ne kuy doog a tàbbi àddina bëgg-bëggam rek lay xam moom lay gis itam ba noppi day gis ne dafa war a am liberté ku war a fiix la ku war a may jàmm la xam nga baat boobu soo ko waxee noonu rek ni nit ku nekk am na droit nangam day mel ne yomb na lool fekk foofu jigéen bu fa tollee itam islam sant na ñu teg ko bët ba léegi def mag moom muraaxaba di ko sàmm maytu muy tàbbi ci naka sudul noonu di ko dimbali ci wàllu xel di ko dimbali ci wàllu joxe wàllu finance di ko jàppale ci wàllu idée di seet léppam foofu jigéen bu fa tollee ndax àddina da koo mën a yàq moo tax da koo mën a weddi soo xoolee tey ñun suñ société bi bàyyi na jigéen ñoo xam si daanu nañ ci ñaawteef te dañ leen a seetaan rek bàyyi leen ak seen bopp ñu mujjee tàbbi ci ak mbon te itam li ma seetli ci réew mi mooy ñu baree bari ñoo xam si am nañu alal wala ñu am yenn ndomba tànk yi te suñu borom deful ci ñoom tànnee fi jikko ñoom ñooñ day sonal nañu jigéen ñi lool ngir ànd ak ñoom ci lu naqari yàlla te liñ leen di xiisee ba tax nu man ko mooy alal rek wala poste buñ liggéeyee wala yooyu kon ndeke jigéen ñi xam nañu ni war nañoo tedd teraanga ji ñu war a am te xëy na réew mi waajalu leen ko bu baax foo xam ne tey jigéen dafay mën a liggéey yenn poste yi li ëpp ci jigéen ñi jànguñu ndax réew mi boo seetee ñi ëpp jànguñu maanaam jànguñu ba àgg foo xam si da nga fa mën a liggéey ndax daa mel ne jàng ci xeetu éducation bi fi nekk nit ki jàng ci ba mën a am lijaasa bu mu génnee liggéey lu sori la ñu bari ci jigéen ñi nag duñ mën a àgg foofa kon léegi li fi des soo demee ci marché yi ñoo fa nekk waaye mbooloo lañu bari nañu ëpp góor ñi 4 yoon wala juróomi yoon moo tax léegi kuy def casting woo leen ñu dem jouer théâtre ngir doon ku siiw dem sa yoon wala ñu dem ci plateau télévision yi ngir bëgg a am émission doon présentatrice buy présenter émission wala yooyu wala ñuy bokk ci ay groupe yi fecc di feccal ñiy génn ay clip wala ñu bokk ci ay foyer yoo xam si daal loolu lépp da leen di génne ci ak sàmm mooy da leen di génne ci sécurité ba tax na nag loolu tax na tey jigéen valeur am ñu ngi koy laal akam ñu ngi koy laal bu baax a baax a baax a baax léegi nag loolu képp kuy càmmiñ loolu da nga ko war a bàyyi waale xel ci say rak taxawu leen ba keroog nuy dugg ci ay loxo di am borom kër ndax jigéen saa bu ganee àdduna rek ñaari kilifteef yi mu indaale fii ak majeurugul ñaari kilifteef yooyu ci loxo yi baayam lay ne bu dee jànq bu mësta sëy la ñaari kilifteef yëpp baayam a ko yor moo yor kilifteefu baat bi
ngir ku ko bëgg di maye di ko labat moom day sant ndigalal wayjur yi ndigalal wayjur wu góor. beneen bi ci des mooy wàllu alalam jënd jaay ak lim jota moom ci àddina loolu lépp ba tey ci kilifteefu wayjur lay nekk. autorité parentale lu ci bari bala mu ciy dugg wala bala muy génn sax réew mi faaw wayjur yi présenté wu. su demee ba majeur benn bi tuxu ci loxoom mooy wàllu alalam ku mu neex may alalam ku mu neex jaayanteel ku mu neex jëndanteel te du ci tàggu kenn boobu moom yàlla da koy jox ba keroog muy duggaat suuf. beneen ba ca des di baat ba tey day nekk ci loxoy baayam bu dee jigéen ju mësta sëy la. soo xasee ba sëy benn yoon nga xam ne léegi dootul jànq waaye jéeg la ñu jëlaat baat bi séddoo ko ak moom am na lu mu ci yor mooy sañ naa indi ku mu bëgg ni la may ma kii sañ na ko su boobaa ñu war koo maye sañ naa dinkaane baatam daal foofu. su dee jànq bu tàbbeegul la sax baayam nga xam ne maseuragut baay bi sañ na ci kàddu gi mu yor moom seet ko baax mu may ko ci lislaam nag laa wax waaw. su xasee ba am borom kër nag kilifteef gi nga xam si mooy wàllu baat beeg yooyu tuxu ci borom këram a ciy gën a sañ baayam gën cee sañ ñëpp salawaatullaahi wa salaamu alayhi dafa waxoon ni ki gën a sañ ci jigéen mooy borom këram ki gën a sañ ci góor gën koo jege mooy yaayam. foofu nag am na ñu doon jéem a dëpp hadis bi kon jigéen ginnaaw yaayam borom këram ni yonent bi ni déedéet ba ci borom këram moo gën a sañ ci moom yaayam. loolu nag tekkiwul ni dafa war a suufeel àqi wayjur wala yooyu ni ngay matalee àqi borom kër noonu ngay matalee àqi wayjur waaye bu dee ci wàllu kilifteef moom yow mi am borom kër bee la yilif léegi. jigéen su xasee ba sëy ba amee ci sëy ba doom su fi baay bi nekkatul doom ji gën a yey ci moom ci maye ko. loolu sax dafa dugg ci fiq rek waaye li ma doon wax mën naa cee dellusiwaat ci nii kun war di sàmm la sa rakku ji jigéen fexeel ba jege ko ñaare fi ngay xas a amee moom jafe-jafe mooy fi muy duggee àddina nga mas koo tere soirée bu mu bëgg a dem nga tere ko wala jumelage bu mu bëgg a dem nga tere ko wala nangam mun la génnal ci man wala ngeen laale ci mu kalaame la ci yoon wala ñëpp ni la bàyyi ko nga ne léegi man pare naa ci moom maanaam man léegi lu ko neex na def ba da nga koy gis ci yenn milieu yi sax te doo ko wax dara da nga koy bàyyi su la waxee kii sa rakk yow gis nga ki muy àndal nga ne man sama yoon newu ci waaw man sawaay ba ma génnee ci moom yàgg na loolu moo gën a bari ci ni ñuy meroo ak suñuy rakk ak suñuy kii nga xam ne mën nga koo gis fii romb ko wala saa bu ngeen toogee jotaay sax dafa mel da ngay am gêne ci wax dara da ngay bëgg sax maanaam mu sori la loolu nag du bokk ndey ak baay kooku moo la war a gën a jege. islam boole ne leen noo xam ni am na foo xam si di nga ko mën a doon su dee yéen a bokk géeño kon nag am na foo xam si tamit bu ngeen bokkee men am na foo xam ne islam yéen lay séddalee ndono mooy ndono bi ngeen jëlee seen wayjur kon nañ gën a taxawaat suñu rakk yi jigéen yi ci wàllu jox-jox. àddina tëggu ne leen fi mu toll faaw ñu am ay smartphone yu baax wala ñu am ay iOS ay téléphones yu baax su boobaa itam boo gisee ay moromam ñëpp di ko am xarul yow càmmiñ li utal ko ngir bañ rek mu daanu ci sifaax mu daanu ci ñaawteef. su nit ñi dee sol yére na nga fexe ba muy sol yére yi nit ñi sol lépp lu nit ñi am na ko am ngir mu doylu goo xam ne du mën a gis lu ko góor xiisee ba mën koo jàddale aw yoon. di waxtaan ak moom itam xamal la ni rek bul sonn ci ma bàyyi la du ma la bàyyi mukk mënu ma laa bàyyi te itam araam nga ma mënu ma laa takk sa taar du ngir man waaye li tax ma lay topp ak dalay saytu mooy dañoo bokk àddina te duñ ko séddoo mooy faaw ma sàmm la ba teg la ci loxo yu baax lu mu ci sonn nag yaa ngi ci sonn te defee ko ak xel bu mu doon violence sax wala yooyu waaye mën nga koo defee ak xel ak pastéef ak dogu ak takku ngir sàmm sa rakk ji jigéen te itam am nga droit itam seet ku baax a baax a baax a baax nga dox diggante moom maye ko su dee sëy na tasaat itam war ngaa ko bu ko forcé islam nee na bu ko forcé waaye mën ngaa bàyyi ba mu dal nga dem waxtaanaat ak borom këram delloo ko fa ndax càmmiñ baax mën naa dëgëral ab sëyu rakkam wala magam càmmiñ bu présenté woo ci sëy dina tax borom kër ba fonk soxna si bu dee xamee na ko ay càmmiñ yu baax waaye càmmiñ yi moom seen taxawaay des na ci seen rakk yi ak seen mag yi ba tax na nag fi mu toll nii jamono ji togg na jigéen ñu bari ñaawteef ñu koy def te dara waralu ko lu dul wéetub loxo kilifteef ci seen kaw loolu woon laa ci laabéré ku ci am rakk joo xam si jamono yi leen tuddante ndax nangam ak nangam nga woo ko ngeen waxtaan nga dindi loola jege ko lool di ko jàppale ci wàllu xel ak di ko dimbali ci wàllu jox-jox ngir mu xam ni ci yow la bokk
loolu moom la ñu islaam digal